salaamaaleykum mbooloo mi. baal leen wax yàlla na nu yàlla boole jégal. amiin amiin. yàlla def na ni nag. woor nañu ba génn ci koor geeg jàmm. waaw fi mu toll nii day. woori nañu biir yi fees na. biir yi fees na de. añ dellu na fa mu newoon. reer dellu na fa mu newoon. ndekki dellu na fa mu newoon. maa la wax ni man moom yëpp ndekkee ma ci dàq. yëpp ndekkee ma ci dàq. yow de waaw. ndekkee la dàqal waaye man xam nga lu ma gën a neex. waaw. for café gi may for café ci yoon wi. ndox for café ndox for café. looloo may bëgg a rey léeg-léeg nga ne càllu kaa ñu tolli la nga daal di waaw ma téetoo waaye nag leneen la. danañ ci am luñ ci wax. tuuti rek muy doon benn parenthèse. mooy seetlu nañ ni borom kër yi korite mbaa tabaski day dis ci ñoom lool. dëgg la. te nan leen waxtaan nit boo koy digal da nga naan ko su doon man. bu doon mën a. tabaski du fi jóg. coy. korite du fi jëkk du fi mës a jóg. du dëgg te it njaboot bi day yokk. bu korite taxee nga dugg ci loo mënul. da ngay sonal sa bopp bu paasee da ngay sonal sa bopp. tabaski gaa ngi nii ñuy dëgg te boobu mooy fonkal mi ranju mag jàngoo. boo bay bu mag bi nag. boo ci lebem xar mbaa nga leb ci naka su dul noonu mbaa yeneen ak yeneen yu ni mel. bu weesoo da ngay sonn rek ngay def. xam nga Cheikh Niass li ma gën a métti ci gaa yi mooy. waaw ñun ni seere famille moom moo métti. ndax da ngay wàcc rek ñun maanaam seere famille bi. seere ouvrier yi lay doon. dëgg la ndax boo yore ak njaboot bëgg lu ne nga jënd ko. te nag wéjan ko sëy gi ñoo moom ta ñooñu la korte ñoo ko moom ñooñu la boo lebee da ngay sonal sa bopp ndax borom mbuus yi. te solatuñ ci yooyu. borom mbuus yi ay lengo de yi fi amoon tisi yooyu fi am ay lengo ay mètre ñaar téeméer gone yi ndawaan yi solatuñ ko. jasneer lañuy sol de. koo ci naan papa jëndal ma jasneer. ay jasneer rek ay dentelle la ñuy sol gone yii. nga si ñaar lañuy sol de. dellu leen ci ay lengoog yooyu. di ko foofu laay bëgg a wax ndax borom mbuus yi. waaw dal na koy jur. billaay yow jëlal bu paasee rek billaay yow moom bu paasee rek moom. noonu lañ lay def buñ lay def waaye bis bu paasee yat waa ngi saw loos. mu yow te nag loos wii loo ci teg war nga ko attal na leer de. parenthèse la woon daal. waaw ñu ngi leen di prévenir ndax tubaab moo ni nu koy waxee prévenir c'est mieux que guérir wala. non kooku prévenir. waaw loolu la rek. waaw loolu la rek. même bu ma ko xamul gars yi mën nañu comprendre. non waaye sénégalais léegi am nañu esprit. Niass waaw. oh. lu mu doon. musiba am na de. nga ni. kan. booy bi ruux na de. kan moo ruux si. booy kii bi bu kii bi bu faas bi booy faas bi nu mu tuddati sax. force waaye booy bi kiri Bordeaux la xaw ma. waaw Gris Bordeaux. waaw. Gris ruux na. nga ni. gaynde mer la fa naanoo de. Gris mu waaw booyu géejawaay bi. booyu géejawaay bi la ñu waaw. gaynde mer la fa naanoo de. waaye nag dafa taxaw ci de dafa ndànk de. lu ci xew. dafa ndànk de. gis nga man booyu géejawaay bi ay mbiram. su ma doon moom daal gàddaay bi dama ci bàyyi ba ci kanam ndax xam nga lu tax. booy bi dëkk baasul daf koo waxoon ni ko combat bi sax du combat waaye après combat la ko waxoon. wax nga dëgg de. après combat la ko waxoon te seetlu naa ni boobu nga ni après combat daanaatu fi kenn. waaye nag. daanaatu fi kenn man damay gis ni. yax yi dafay am ni forme rek waaye ci biir. dara néew mën na koo yàq. yow daal loo ko yaakaar da ngaa dara néew. waaw waaye nag man li ma gis ci booy bi am na changement de. gis nga ni daal fi ñu taxaw booy bi sëqal na bopp bi te bu musaane sëqal bopp bi rek am na lu xew. waaw sëqal na bopp bi waaw Yékini noonu la daan def. te ba noppi. waaw booy bi day entraîné rek ba noppi di photo di ko dugal. te moom saake gis naa ne photo boo xam ne mu saake sax loolu la war a bàyyi gis nga loolu la war a bàyyi loolu photo wu gis nga boo gàddaayee dem wuti lëf dikk bàyyil photo wu. parce que sa photo boobu gàddaay bi jeex na yow it gàddaay bi jeex na. kon fi mu ne c'est fini mën naa daan waaye. booy bi man ne du ma ni mën na koo daan waaye gàddaay bi jeex na. man xam nga lu ma lay wax booy bi fële la dëkk de lu mu tuddati. mbaaw la dëkk de. fa la beneen te moom amagoo ndam ci ku dëkk mbaaw de. bu ñu doon wax rek fa la beneen booy bu dëkkoon de. amagoo ndam ci ku dëkk mbaaw de te jege na amaat fee. waaw fa la beneen booy bu dëkkoon. jege na amaat seen booy bi ñoo dëkk mbaaw. damay bañ mu dindi boîte ba rek. jox ko ndam ba ne ko dégg naa ñu ni ci yow tànk. waaw booy bi giri kii Bordeaux la. waaw moo wutal booy. ay gaayin lan moo wutal pàkk foofu. ay gaayin lan dégg naa loolu. ay gaayin lan lan la ma ci jaaxal. waaw. booy bi dégg naa yowul mbaaw de. giri waaw dégg naa mi ngi géejawaay de. jege waaji dégg naa mi ngi cité Aline Sow fa la loose.
ci li ma dégg. kon ak li ma combat gis kii lay def. booy baa ngi dugg booy bi. pourtant nag yooyu la daan def de moo kii Modou Lo. waaw buñ la jëlee ak kii Balla Gaye dañuy fexe ba dugg ci say biir surface de tuur la ay gàllaaj dégg naa ko de. booy bi deful ko combat distance dégg de. naa ko de kon booy bi deful njëkk combat na ko distance ci de. bataayam. oh kon Balla dee na njëkk nañ la ci sa bataay. Balla ngi golf booy baa ngi. fa lay raxasee oto. ah ci miiru cité Aline Sow yi noonu. foofu lay raxasee oto. am na booy fi ñuy raxasee raxaskat yi nii. waaw. foofa lay raxasee otoom. mbir am na de. yow ndeke fi ngay raxasee oto sa oto tilimu oto di wàcc. waaw booy bi mën na koo tànk. mën naa takk tilimu oto ji. mystique la rek. mystique la rek. mystique dara la rek jar mystique mën la naa rek. takk tilimu oto ji. mystique la rek. te bu takkee tilimu oto ji mën na koo denc. ndeysaan. mën na ko denc bu ko dencoo bisi combat bi ñëw nga sang ko ngeen jàkkaarloo oto ngay gis. mais nag ñaar. dootoo ko gis oto ngay gis. Balla nag am na riir de. waaw non booy bu am bayre booy bu am macha allah bayre la photo bi rek buñ ko fi déggee li mu am ci commentaire. xam nga tax man la am na riir. waaw lu ko fi booy baasul boobu waxoon. ne ko waxuma la combat mais après combat. loolu laa lay wax. mais ba noppi. beneen booy mbaaw bi. amul seen borom gaynde gi waaw. waaw borom booy mbaaw boobu borom gaynde gi. waaw dégg naa moom it mu ni ko sama combat yow jeex. dootuma bëreeteeg yow. ginnaaw am naa la 12 coups combat bi jeex. waaw wax na dëgg de ñoo ko wàññi de. am naa la 12 mais nag booy bi nangu wut defet ak ñaari jël combat bi jeex. mais ku kii yooyu bu mu yow mu dóor la ay 12 coups nga daanu naan ni ma daanee neewu ma ngalañ. yow jël la amul rafet. waaye neewu ma ngalañ def maa dóor bu ngeen gisee damaa sëmp sami tànk il faut être kii. sportif. waaw jërëjëf. loolu la quoi dafa primaire. loolu la mais nag xam nga li wax ji mooy. waaw booy bi. li mu wax nag dëgg la nag. neexul dindi jëlub ndaanal la daan am ponkal nga suluñ ñoo ko mu ni raaj taxaw. bu dul woon kuuya sax. ndeysaan. du wàcc yow nekk da ngaa koo faral. nekk da ngay far. aram naka naar sàngara du ma far. nan dem du ma far aram naka naar sàngara du ma far. dëkk li may wéranteeg yow. da ngay far de. da ngay far dama far de. man ñun ay consultant lañu. gis nga nag waruñoo yow lii may yow lii may boole waruñoo far. lii may boole yow maa ngi wax nga naan ma dellu. man lii may boole yow. yow waroo da ngaa mën a sos. déedéet yow waroo xam daan sos rek ngay def. yow waroo xam ne waaye jël nii la def rëpp te bu dul woon dóor yi day jug daan. bu doon dóor yi def nii laa lay wax. app yi bu du ñëw. foofu rek laay waxee di ñëw. bu doon dóor yi mu ne yàgg ci kaw yow du nekk sa ginnaaw nga naan bu dul woon dóor yi du def nii lan mooy loolu. kii la rek. déedéet booy consulter émission bu mel ni jaaduwul doo far. faruma de. waaw baax na nañ dox. faruma de ci beneen rubrique. kenn ku ne am na loo mën a waxal sa morom. waaw te fa xam ba ca nag baax na. xam ba ca on est en pleine émission. danaa tàng de. waaw baax. danaa tàng nag sa waay yow mi nekk ci registre bi indil beneen kii quoi indil nu mu tuddee sunu rubrique yi. indil beneen. na ko lu ko mooy du ma wax ak moom. indil beneen. lii arène bu bees bi ñu tabax. teg na pôle bi fii. waaw. yaay. yow kii jël na gërëfaa su ndaw si bi. dana ko romb jël. ndax kenn di intervenir fii kenn amul ki intervenir amu ci. ku intervenir mi ngi dox ndànk dugg ci ñax na xool ko. te kenn laalu. kenn du ko laal. barki Demba Ndiaye. fii lañ taxaw fii di wut oto. man ak Fatma Mbuub ak kii Maawa Thiam. waaw. waa ji booy bi ne ni bët maa càmm garafaas bi moom la njëkk a nekk fa rek def ci saagam téye. ndax bañ ñu foxatu barki Demba Ndiaye. ndax bañ ñu foxatu xam nga fii ci financé. mais nag yéen taxaw leen seetlu foofu. waaw fii ñuy def arène bi. waaw arène bi nu peegul ñu fi jël ay garafaas fu booy ak seen i portable yi daw dugg ci ñax mi bu arène bi paree foofu lu ngeen fa nar yéen. ak làmb ak ni mu mel. ak làmb ak ni mu mel nit ñi ni ñuy baree kenn ku ci ne fan si club yi nga xam ni booy band yi ci la ñuy mën naa lim ay booy xam ni mbooloo mu bari mu ngi ñu boot waaye nag doo lim fii booy romb dem côté Guédiawaye ñu dóor la wala nga romb dem beneen koñ ñu dóor la loolu laay bañ man da xam lu mais am na fi ay booy yoo xam ne daal li ñuy boot ci booloo dafa bari kan waaw buñ ci paree daal nañ ca def fii sécurité bu baax waaye def fii arène bi ba pare ñu ñëwagul ñuy jël ay gerefaas booy di leen ko këf di dugg ci biir ñax mi. kenn du leen topp di sànku ji noonu kenn du wax. kenn du leen topp. loolu mooy lan lii dafa topp li jaaduwul lii jëkkul jaaduwul. te liñ ci xamul gis nga bay boo ñu indi waa kii. Sagaam. waaw Sagaam la ak waa
GIE mbaamu yooyu mbaaw yooyu. GIE mbaaw la. Sagam ñooñu ñu ne ci banque yi LG mbaaw la yooyu nañ ñëw def sécurité ba mu doy. waaw indi seen max yooyu ñuy taxaw. ndégg nga maam ñu wutal leen camp fii. mooy yoon. dëgg la sax ndax li jékkul jaaduwul de. te kat li ñu war a def mooy stade bi ñu koy wëlbati. waaw bu coow amee rek. comme chinois yi boo demee bay coow rek après nu wëlbati la sànni la ca mbedd. chinois yan. waaw noonu la ni def. chinois yan boo coow foofu. ngumba leen kii bi looloo fa am nga man chinois. ngumba gi suñu stade bu bees bi. waaw maire bi defal nañu bu coow amee bouton nga naan caw mu ni curit caw mu ni curit. yow dëgg yow yaa man fen bëgg lu neex sa mère. ay yow di nga yàq émission bi. émission man ci. non ñun dañuy wax dëgg amuñu droit dóor kenn. billahi amuñu droit dóor kenn. wax leen rek ndax damaa dóor man wax leen rek wax kenn damaa dóor. ñu ngi may seeral bu amul amitié bu amul na ma def message. ngumba cee. amitié gan. amitié gan ngumba gi nga xam ne moom dangay daw bay bëgg a dee toog jël ci car rapide. yaa mën a kàcc. ngumba loolu dafa am loolu man daal li may wax mooy. gis nga nag stade bi nan koy def nan ko def stade multifonction lan koy wax. multifonction boo xeexee nu wëlbati la. et puis nu ban ko def làmb rek nuy wëlbati gazon yi léeg-léeg ñu mën caa tayaata. di wëlbati gazon yi léeg-léeg ñu mën caa basket. di wëlbati gazon yi léeg-léeg ñu mën kaa organiser yeneen ak yeneen yoo xam ni duñ ko jël dëkkal ko len rek. xam nga loolu nga wax sax dëgg la. waaw ndax grand théâtre gars yi ñu bokk. waaw ñu nekk tout grand théâtre. déedéet. grand musique la. ak ci daayira. ñun nañ ñu wutal ñun fu ñu bokk. ak ci conférence. nañ ñu wutal ñun fu ñu kon arène mbër bi na nekk moom it arène théâtrale. dëgg la. fii noonu la rek àdduna jaxase ma sa la dëgg la de jaxase ma sa la dégg ngeen xoolee leneen. waaw lii moom rafetul mën na noo dem. waaw lii moom jékkul ñaawul nan ci taxaw seetlu ministre bi yor wàllu justice. waaw na waxal lii injustice la. injustice la waaw parce que lii arène la. arène la te arène li muy dajale ci nit dafa bari. du arène nag comme sa mbokk yi émission bi dafay dem ba gumba ngéwul du arène gerte. gerte gan arène la arène mooy. arène gerte mooy lan yow. damay bañ ñu ne arène la ñu defe ne arène la ñuy wax. arène kay yéen saalum yi lañ koy jox. yéen ñu gën a bëgg a yar. ñu dem yéen dëgg nan dem ci beneen rubrique nan dem ci beneen nan dem. doxoon dem. lii rafet na gat. macha allah macha allah. gis nga diine ji. benn la. tabaarkalla. nit ñi benn lañ ñoo bokk jëmukaay. xam nga ñun li tax ñu ne kenn moomuñu. fu waay def lee lu baax. ñu wax ko. fu waay defee leneen nit ñu def farunoo kenn. ñu ngi nii daal. mais Ngor si Ndour li muy def rafet na ndax jàngkat yi mënoon noonu dund ba dee du ñu organiser woo nii. ndeysaan. di daje di jàng di xàcceendoo di dóorandoo. nga mën a dégg xasida bàyyi laay. mën a dégg ñenn ñaseen ya. mën a dégg murid ya. mën a dégg xaadir ya. mën a dégg baay faal ya. mën a dégg canaba. boo ko coppee ak ña dem ba ca waa kër Abbas Sall yi nga mën leen a dégg ci lii ñuy def. amatul critique de. lii luñ ciy critiquer. amatul critique de. waaye ñoom itam amatuñu droit yàq dara ñooñ musique. foofu laay waxee musique waratuñ leen wax dara de. ñamatuñ wax dara musique de. taxaw leen foofu de. bu leen waxati dara musique de. musique leen produire bu leen wax de. musique leen produire ngeen di jàng booy bi Ndour li ma liir ci bëtam yi mooy lii bu ko Alla Seck fekke woon. waaw mbir dana am ndeysaan bët yaa ngi noonu mi ngi ma wan ne lii bu ko Alla Seck fekke woon. dëgg la booy bi léeg-léeg mu jël initiative. kii bien vrai que li mu def rafet na. rafet na ñaa ngi naan dóorkat la waaye léeg-léeg mu jël initiative. dóorkat la sax nag. waaw mais nag. initiative yi ngay jël gis nga Niass. waaw. même si yow gis nga diine ji sax pour woo ci nit faaw nga dóor. dëgg la. sariya beeg ak yow lii ngay mënti ak loo mënti def. caméraman bi fu lu muy def. mais faaw mu lii dóor ñu ngi naan dóor la. kan ci lii festival ya salaam bi. ñoom ñu ngi naan ko dóor day dóor de. waaye nag dóoral waaye alpha. gaa yaa ngi ca jëriñu. soit alpha. na ci gaa ñi gis seen bopp. mi ngi noonu. na ci gaa ñi gis seen bopp rek te ñooñ daayira yi ñi ngi ci gis booy ñi ngi sancee lu rafet ñii ñëw daayira yi. sëriñ saa ngi toog gaa ngi gis yëfi ni ñu koy taaralee ak ni ñu koy ŋoŋalee. ngay dégg diine waaye am na beneen sew man su ma sañoon kenn du yuuxu supporter du ci am. loolu nag mi ngi man su ma sañoon supporter du ci am. loolu nag Niass. ndax conflit entre des diine lay indi rafet na nag. des tarixa rafet na conflit de. des tarixa ndax bu ne waa Baye Fall ñu la seen Bamba jërëjëf xam nga ñu ne ñeneen yooyu. day indi leneen nañu te nag
ñi présenté affaire yi ñoo koy waral parce que ñoo naan ku sopp gi ñëwal ñu yuuxu yooyu am ci njëriñ. fekk ndeysaan ñoom it ñun. ki koy def ay yuuxu taxul mu def ko ñoom it dajale diine jee tax mu def ko. gis nga ñett bu leen yàq diine ji yéen gis naa ñoo xam ne si bu festival Salam di bëgg a ñëw. waaw dañuy def clip fàttaliku ndax gars yi mën leen a woo. waaw Joor Wakaam loolu dafa yëglu Joor Wakaam yëglu baax noonu la def clip ñu gars yi woo ko muy doog a ñëw yëglu baax te kon kii kon njariñ a ngi ci ndax kase ba bari doole ndeysaan kase ba bari doole ñu daal ñu ngi noonu waaw mu ngi noonu daal émission ruux siro ngi noonu mi ngi noonu fii ci Prod by As asu pikk bi nga ni pro nee naan Prod ba wala Prod by As Pro by As waaw Pro by As defal primaire yi defal primaire yi fii ci Prod by As donc ci émission bi di leen xamal ni nag asu pikk bi la asu pikk bu dee carte deesu ko sànni bu dee da ngay pekoor dee ko sànni bu dee da ngay boo dee bëlëb danga ko sànni kenn du ko gaaw a sànni boo dee looy def ci carte rek kenn du ko sànni kenn du ko sànni donc kon kooku boo ko amee da nga koy téye fonk naa lax ji te xam ni xob la boo xam ni deesu ko gaaw a sànni waaw du dëgg donc bon je vous kon remercie beaucoup donc merci d'avoir suivi merci vous nous suivons partout donc à gox-goxaan yu ñan nuyu waale waa Gambie ak yooyu nuyu waa nous saluons nos compatriotes gambiens et des Gambiens et des Mauritaniens nous remerciement de votre émission nous remercions votre compréhension de émission à vous nous suivons partout dans la sous-région et particulièrement Matam Kolda et Vélingara sous-région de Matam kii de sa waay sous-région du Matam kii de sous-région ay Gambie la ay Mauritanien ay Mali Guinée yooyu ay village la donc merci d'avoir suivi daal vous nous suivez je vous aime à vous le studio ah oui dama bàyyi mooy discours en France dee ko dem